هل يبدو مثل المصطفى محمد سرا وجهرا في البرايا صمدي لم يبدو مثل Bienvenue sur Bichri Média. Abonnez-vous et activez la cloche pour recevoir toutes les notifications. Jërëjëf Serigne Touba jaarama Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Sidiya Baba radiyallahu taala anhu mas naa wax Serigne Touba xaada lahu allahu maxtaar lahu xam naa yonente yi alayhimu salaatu wassalaam xam naa waliyu radiyallahu taala anhu waaye ñooñu yàlla laay laaj ñooy ñan. Serigne Touba xaada lahu allahu maxtaar lahu ni ko dama la ci sartal bala ma la ko wax ñu ma la wax ñooma nga gëm ko mu nangu ko. Serigne Touba xaada lahu allahu maxtaar lahu ni ko ñooy ñiy jàng sama xasiida yi. siiw na ki doon nettali ni mu waxe Cheikh Sidiya radiyallahu taala anhu daa yabal ndaw maa ko andee nii mu gën a leer gën a gàtt te dara wàññikuwul ci waxe sëriñ bi wallahu ahkamu wa aalam. Sëriñ Mouhamadul Amin Diop radiyallahu taala bis ca Jolof muy jàng xasiida mu xaddamatul xidma fekk booba mi ngi ci néeg bi sës ci néeg bi Serigne Touba xaada lahu law maxtaar lahu nekk muy jàng ba mu yàgg ay nelaw dikkal ko mu gént gis aw waliyu wu sol lu weex ay gaay wër ko mel ni lu koy sonal ci biir loolu Serigne Touba xaada lahu law maxtaar lahu yee ko ni ko dangay nelaw ndaxam moos bi ngay jàng ba tollu foofu noonu la ma noon yi jigee woon sama boroom moo la ko doon wan. siiw na am na bis ñuy jàng xasiida Serigne Touba xaada lahu la maxtaar lahu ni dama ni ana Ibra Faal buuba ba mu ñëwee mu ni ko xam nga lu tax boo niwul ci njàng mi nu xam ko sama boroom nee na sama xasiida yi rek ñoo tax mu bind la. siiw na wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun duna makatibil ibadatu ma tagarrubi kullal mazaya jamaa. Serigne Touba xaada lahu allahu maxtaar lahu nee na dénk naa leen sama xasida yi ak sama doom yi ak sama jumaaja ca Touba si kuwun ni sama xasida yi ñoo gën ci yéen sama doom yi ndax ñoom dañuy bëgg ak a mer te seen jamonoy bëgg ak seen jamonoy mer neexut a xàmmee. sama xasida yi nag duñu bëgg duñu mer te lu ci waaye sàkku am ko ci. xanaa Masaalikul Jinaan ba ma ko taalifee yàgg na lool ñu ni ko waaw waaye mu ni lu ci waaye sàkku am ko. siiw na am na nettali yoo xam ni sëriñ bi xamal nanu ni xasida yi ñoo ko gën a gaaw moom ci boppam ci ak defar. yal na nu yàlla dimbule ci ak taalibe gu rafet te sax faawu ci barkeem wallahu aalam. Serigne Touba xaada lahu allahu maxtaara lahu mas naa wax ana ku doon jàng Mawaahibu Naafi biig ñu ni ko Moodu Sàmba. Serigne bi ni nañu ma ko wool ba ñu ko woo ba mu ñëw Serigne bi ni ko yaa doon jàng Mawaahibu Naafi biig mu ni ko waaw. Serigne bi ni ko ndax man nga koo saxal di ko def mu ni ko danga maa fàttali sama taalibe be Madine Lo ca Jolof guddig biig. siiw na gis nañu Serigne bi ni mu mel ci xasaayid yi waaye dégg nañu li mu ko wax man nga koo saxal di ko fi def kon saxal mooy li am solo ci mbir mi yépp. yal nañu yàlla saxal ci ay xasidaam faaw bu ñu wéetee di leen jàng bu ñu wéetul di leen jàng wallahu aalam. Serigne Mahib radiyallahu taala anhu nee na bu ñu daan jàng ba wax lu dul noona ci waxin wi Serigne Touba xaada lahu la maxtaar lahu day woo Serigne Mouhamadou Lamine Diop radiyallahu taala anhu bu ñëwee ba ñu wax way wa mu jàng ko na mu ware Serigne bi ni dégg ngeen ko noo nii la. siiw na booba nee na mën a guñu maxaarijul xuruuf wallahu aalam. Serigne Touba xaada lahu allahu maxtaar lahu nee na suuf sépp sunu boroom a ko moom waaye am na fu mbay gën a nangoo. xasida Tuhfatul Awaax ku ko jàng dana jéggal bàkkaaru 2 junni at ku koy diglu bindal nañ ko tuyaabay 2 junni at. siiw na
li tax ma di ko andiwaat daa ami wuute ci waxin yi waaye li ñuy xam moo di mën naa far bàkkaar rek